asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe ñu leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di nuyu ko ziar bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam ngeen di ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo bi ak ziar bi nag buñ ci jiitalee jëw dinu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp tey nag ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral ci yonante yi nga xam ne ñoom lañu fas yéene waxtaane alxames bu njëkk waxoon naa leen ne anbiya yi ak mursalin yëpp day bu ñu leen boole mi ngi tolloon ci 124 000 maanaam téeméeri junni ak ñaar fukki junni yonant ak ñeent ci ay yonant bu dee ñi nga xam ne ñooy mursali rek ñi ngi toll ci 313 te ñetti téeméer ak fukk ak ñett waaye bu dee anbiya yi ñi ngi toll ci 23 687 maanaam ñaar fukki junni ak ñett ak juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñaar te waxoon naa leen ne day alxuraan ñaar fukk ak juróom rek la ci indi woon muy Adama Idrissa Nooh Huud Saalih Ibrahima Ismaïl Ishaq Yanqub Yusuf Moussa Haruna Yunus Luut Ayub Silkifli Daawud Suleymaan Zakariya Yaxya Isa Ilyasax Yuusax Sohayb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene nag di waxtaane ci ñoom ngir ñu ciy jariñu laxad kaana fi qasasihim ibratan li ulil albaab ñi nga xam ne ñoo am xel day bu ñu waxtaan ci gaa yu baax yooyu fi jóge woon danañ am luñ ci mën a jànge ñaar fukki yonant yooyu ak juróom ñëw ci alxuraan nag tey ñu tànn ci kenn ku ñu wax yonant yàlla Saalix ndax waxoon naa ne alxuraan day indiwul turi yonant yëpp te it defu ko histoire boo xam ne da koy waxtaan ba mu jeex wala xad arsalna rasulan min qablika minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka loolu ma ngi ca suuratu Xaafir 78 aaya ki ñu waxtaane nag bokk na ci yonante yi jiitu woon mu yonante yàlla Saalix ibnu Abid ibnu Asif ibnu Masix ibnu Obaydu ibnu Xaasir ibnu Samud yàlla ngi ko yónni woon ci xeet wu ñu wax Samud nag turu jëmm la waaye turu dëkk la ndax Samud mi sañ ci dëkk boobu di Samud mi ngi nekkoon doomi Aat nekk doomi Iram nekk doomi Saam te Saam mooy doomi Nuux kon xeet wi nga xam ne ci la yàlla yónni Saalix day ñi ngi leen di wax Samud waaye ka ko sanc itam mi ngi tuddoon Samud nekk doomi Aat moom Iram moom Saam doomi Nuux ndax waxoon naa leen Nuux day amoon na ñeenti doom ku ñu wax Saam Xaam Yaafi ak Kanxaan Iram nag mi ngi nekkoon doomi Saam moo jur ku ñuy wax Awsu jur Aat moo sanc dëkk bu ñuy wax Aat te yàlla yónni woon fa Huud kon yàlla ngi yónni Huud ca Aat yónni Saalix ca Samud ñoom ñaar baay lañ ak doom kii sanc ab dëkk ñu tudde ko Aat yàlla yónni fa Huud kii sanc ab dëkk tudde ko Samud yàlla yónni fa Saalix kon ñaari yonent yi day ay mbokk lañ yonent yàlla Saalix it ma nga bokk ca yonent yi jiitu woon nga xam ne mi ngi ñëw ginnaaw Huud waxoon naa ne yonent yu bari Ibrahima mooy seen maam wala seen baay waaye ñi nga xam ne nag ñoo jiitu Ibrahima moom ci la Saalix mi bokk ndax juróom ñaar yi nga xam ne bokk nañ ci jiitu Ibrahima day Adama ak Idrissa ci lañ bokk Saalix mii ci la bokk ak Huud ak yonent yàlla Nuux ak Siisa ak ñu mel ne ñoom kon yonent bii di Saalix moom ci yonent yi jiitu woon la moo jiitu Ibrahima arab it la doon làkk bokk na ci yonent yi nga xam ne dañ làkk arab yàlla ngi ko yónni tam ci xeet wuy làkk arab wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum fa yudillu llahu man yasa wa yahdi man yasa wa huwa xasiisul hakim loolu ma ngi ci surat Ibrahima ayat 4 yàlla day xeet wu nekk day yónni ci ñoom ab yonant waaye yonant bu dikkee te ñoom lay bokk di làkk lañuy làkk kon Saalix arab la doon làkk ñu yónni ko ci xeet wuy làkk arab ca Samud moom nag liy firndeel na xeetoo la ko yónni wa ilaa Samuuda aqaahum Saalixan yàlla day moo wax ne maa ngi yónni ci xeet wu ñuy wax Samuud seen mbokk mu ñuy wax Saalix kon Samuud kañ yónni ci ñoom seen mbokk da ci ñoom la bokk loolu boo demee ci surat Araaf 73 danga ko fa fekk aaya baxasallahu taala Saalixan ilaa xawmihi li yadduuhum ila sabili rusdi
yàlla dafa yónni Saalix comme ni mu daan yónnee yonante ya ko jiitu woon ak yi ñëw ginnaawam mu yónni leen ci aw xeet ngir ñu gindi leen jubbanti leen. Samut gi nag wax nañ ne ma nga nekkoon ca diggante Hijaas ak Saam. njabootuk Saalix it yàlla dafa defoon ñu nekk ay ponkal nekkoon ay njool ca montagne yi lañ daan yett di ko def ay étages daan ci dëkk doonoon ñu am doole ñu amoon kartan waaye nag bewoon lool. wax nañ ne dëkk bañ dëkkoon dey ña ngi kaan wax waadil xuraa wa samuuda lësina jaabu sahra bil waadi ba ko alxuraan waxee ca wal fajiri ñu ne waadi joojukat mooy waadil xuraa ba nekkoon ci diggante Xijaas ak Saam. ñoom it ñi ngi ñëw ginnaaw bi yàlla alégee waa kër Huud te waxoon naa leen na Huud ña ngi ko yónni ca Xaat te Xaat moomee sancoon Xaat bañ tudde ko dëkk boobee mooy waajuru Samut mi sanc dëkk bi ñu yónni Saalix kon Huud maami Saalix la mi ngi ñëw ginnaaw bi nga xamante ni ne Xaat jóge na fi waaye nag mi ngi ñëw itam ci ginnaaw Nuux kon yonent yàlla Nuux maami Saalix mi ñuy waxtaane la. Saalix de ba mu ñëwee fekk xeetam woowee kenn gënu leen a dëng kenn gënu leen a sikk nekkoon ñoo xamante ni ñu bew lañu woon amoon doole te daan ko jëfandikoo ci na leen neex fonkoon lool jaamum xërëm. mboolem yonent yi fi jiitu woon yëpp ku ñëw ku nekk rek li ngay génn nit ñi mooy ak réer ga ñu nekkoon woo leen jubbanti leen teg leen ci yoon wi nga xam ne moo leen di jëme ëllëg ca kërug njub ga te mooy kërug dëgg ga. moo tax ba Saalix ñëwee den yaa xawmi u'budullaaha maa lakum min ilaahin xayruhu maa ngi leen di woo de ngeen ñëw jaamu yàlla mi nga xam ne mooy kenn yàlla mi leen bind asamaan ak suuf di leen xéwaleel amul kenn ku ngeen sañ a jaamu te jaamu goy dëgg ku dul yàlla. yaa qawmi u'budullaaha maa lakum min ilaahin xayruhu maa ngi leen di woo ngir ngeen ñëw kennal yàlla yàlla rek a mat a kennal moom rek ngeen di jaamu ko di leen jariñ loolu da la leen Saalix doon doyee. ñoom nag loolu la ñu bañ a dégg ñu ne Saalix yow nu la yàlla di yónnee yow ci sun kanam nga juddoo sa ndey ak sa baay juddoo ci sun kanam nga xëy bëgg a dikk rek na yàlla ñu yónni loolu de moom duñu jubbanti. kon Saalix nit ña tàmbali nañoo bañ wooteem ba comme niñ ko bañale woon ay yonante ya ko jiitu ak yi ñëw ginnaawam. ñu daal ne ko nag dañoo bëgg sa woote bii ngay woote nga bàyyi ko te ñëw lii fi sa maam yi bàyyi woon. ndax dangaa judd fekk sa maam yi nekk ci lii muy taxawal xërëm yi ak di leen toppatoog di leen jàmm di leen sujjootal ci loolu nga judd fekk ñu ci mënuñu cee jëli de. kon njabootuk Saalix gi nga xam ne ñooy Samut ñoom mënuñoo nangu ne Saalix yàllaa ko yónni ndax Saalix dafa juddoo ci seen kanam màgg ci seen kanam te gisuñu fenn foo xam ne ma nga dem ci asamaan ak a ñëw loolu daal moo leen jaaxal ñu ne nag ñoom daal duñ gëm Saalix mënuñoo nangu mukk ne yàllaa ko yónni ñu tàmbali nag di ko fitnaal ak di ko bundu xatal. fekk na booba ca seen jamono yooyee amoon na ñu fa dëng ñoo xamante ni nag ka ca gënoon a ràññeeku te jiite woon leen ñu ngi koy wax Jundax ibnu Amruq ak ku ñu wax Rëhta ñoom ca kilifa yi lañ bokkoon ca ña nga xam ne dañ daan diglu seeni kàddu moom Jundax moomu ibnu Amruq ak ku ñu wax Rëhta. ñu ne Saalix day bala ñu la woon a gëm sax yow ñun dañu am suñ bis bopp bu rëy boo xam ne dañ koy rëyal at mu nekk benn yoon lay doon ci at mi. dañoo bëggoon nag bu fekkee lii ngay woote dëgg la ñun day li ñu wootee xam nañ ko ndax fi la ko sunu maam yi bàyyi woon gis nga ko teg nga ci sa bët dañoo bëggoon at mi bu delsee ñu ànd ak yow nga dem ñu wan la nga xam ne moom la ñuy jàmm yow itam nga wan ñu sa yàlla li mu indi ba xam lan moo ci bees ak li nga fi fekkoon. fa qaala lahum Saalix daal leen wax leen ayu aayatin turiiduun yéen day mu'jiza boobu ngeen di laaj ngir ma defal leen ko. ban mu'jiza ngeen bëgg ñu ne ko dañoo bëgg nga ànd ak ñun boo àndee ñun bañ dem ba ca suñ jaamukaayu xërëm yooyee nga wane ñu fa nga mënee ñun tam ñu wan la liñ man soo ñu gañee ñu ñëw nangu si la suñu la gañee nag da nga bàyyi li nga nekk ñëw mbaa ñu rey la. Saalix daal di tàllal loxoom daal di ñaan sunu borom allahumma arhim ayatan li yaxtabiru biha. Saalix ñaan na yàlla ngir yàlla jox ko kéemaan goo xam ne dana leen ca jommal ndax ñoom day seen bët rëy na dara fëq ko. ba ñu eggee mbooloo ma daal di dajaloo ñu ne Saalix mi day dañoo bëgg dëkk bi yëpp génn ndax moom day dafa sikkal suñu yàlla yi
dafa tuutal suñu yàlla yi da koo doyadil da koo xas te fi la ko fekkoon suñu maam yëpp ci la ñu nekkoon mu dikk ni dafa indi lu bees liñ bëgg nag lenn la mu wan ñu lu bees comme dafa indi lu bees bu dee dëgg la ñu nangul ko bu dul dëgg ñu rey ko. ñoom ñëpp ñu daal di génn ñu daal di wax Saalix joxoñ ko doj wu mag wa fa newoon ne ko doj wi dey dañoo bëgg nga soppil ñu ko léegi mu nekk giléem. boo ko defee ñu jàkkaarloo moom ñun ñëpp di ci teg suñu bët ñu xam ne yàlla mi la yónni daal dëgg la. Saalix daal di jël ñaari loxoom tàllal ko ñaan yàlla yàlla di koy nangul ñaan woowu doj wi daal ne baj na tàcc giléem gu rëy daal di ciy génne. Saalix na leen nag naaqatallaahi wa suqyaaha giléem ak yàlla gaa ngoog na ngeen ko bàyyi akum ndoxam moom day waxoon naa leen ne dëkkam boobee mu dëkkoon ñu ngi ko tuddee Samoot ndax manqué gi manqué woon am ndox. mu ne leen nag giléem gi day yéen a wax ba mu dikk doon muxjisa ci seen kanam giléem gi nag saa yu xëyee mën naa séddoog yéen ndox mi ci dëkk bi ndax ku ne xam ne dëkk bi amul ndox waaye bisub tey bii moom moo aaye kenn du laal ndox fépp fu ndox nekk dana dikk dëngalu naan ko waaye bu ci ëllëg saa kenn ku ci nekk dana ñëw nga mën a ratt meew la nga soxla woo denc ko nga di ko jëfandikoo. kon yonent yàlla Saalix def na giléem ga mu jóge ci biir doj wa daal di dikk ca dëkk ba wax na leen na ngeen ko moytu nag bu ko kenn jage na ngeen koy bàyyeek ndoxam bisam bu jotee. ñu daal di yéemu nag waaye ca saasa rek jamono boobu ka ñuy wax Jundax ibnu Amru waxoon naa leen moo leen jiite woon moom dafa daal di tuub moom dugg moom nangu ca saasa ak ku ñuy wax Rëxëta moom dafa bañ ndax dañ koo bañ loo demoon na bay dugg ñu daal di koy bañ loo. kon Saalix bi mu wonee muxjisa boobee am na ci ñoo xam ne dañoo daal di nooy ca saasa daal di koy gëm ànd ak moom. am na ku ñuy wax Sawaab ibnu Amru ibnu Labid ak ku ñuy wax Xabaab ak ku ñuy wax Rayaab ibnu Samar ñii nag ñoo ci gënoon a dëgër bopp ñoom ñu daal ne képp koo xam ne da nga xàddee fii ci njaamum xërëm mi ñu nekkoon naan da nga dem ci Saalix dinañ tàqale sa bopp ak sa baat ndax kat ñun ñooy kilifay Samoot yi ñun ñooy toppatoo xërëm yi ñun ñoo fi nekkal asnaam yi ñuy jaamu te mooy xërëm yi képp koo xam ne fàq nga fii di dem ci Saalix rek danañu tàqale sa bopp ak sa baat. kon ku ñuy wax Sawaab ibnu Amru ibnu Labid ak ku ñuy wax Xabaab ak ku ñuy wax Rayaab ibnu Samxar ñi ñoom ñoo aaye woon nit ñi ngir ñu bañ a dugg ci diine jooje. waaye ñu nekk ca loola nit ñi di dugg ndànk-ndànk ñi lànk di gën a dëgër bopp ba mu yàgg ñuy fexeel ko ne dañu rey Saalix mbaa ñu rey giléemam gi. giléem gi nag yàlla da ca defoon kéemaan boo xam ne tàngaay bi bu amee jamono tàng lu mu tàng mboolem jur gu fa nekk rek bu dend ak ñoom kenn du ca yëg tàngaay wa. yàlla defoon ci moom itam da daan génne meew mu baree bare moo xam ne dëkk bi yëpp daan ci mën a jëfandikoo nga xam ne loolu dimbali na waa dëkk ba nga xam ne da daan keral mboolem giléem ya fa nekkoon ak nag ya ak gàtt ya newoon ci dëkk ba. am na ku ñu wax Sanduux ak ku ñu wax Anisata ñooñu ñoo dogg woon nag ci ne nañ rey giléem gi ndax giléem gi day ku ko xool ku nekk rek sa xel ci Saalix lay dem ak yàllaam ji ko yónni kon day mel ne mi ngi doyadul suñu yàlla yi dañ ko fexeel ñu rey ko. waaye ñoom amuñu woon pexem rey ko ca biir loole nag Saalix xamal na leen giléem gi day giléemug yàlla la ni ngeen ko bàyyeekum ndoxam tey jël seenu meew waaye bis bu ngeen ko laa day mbugalum yàlla na wàcc ci yéen. te Sanduux mii nag moom ko amoon alal la moo ko Anisa dañoo amoon alal bari doole. fekk boroom xam-xam yi nekkoon ci dëkk ba day waxoon nañ leen benn bis ne leen dina am koo xam ne ginnaaw bañ dundee dund bu yàgg boobu ak giléem ga ñu wax leen ne am na koo xam ne day dana judd ci at mi mooy dem ba rey seen giléem googu te bis bu reyee giléem bi rek seen alkande muy seen toroxtaange dana daal di ñëw. bi ñu déggee xibaar boobu ñu wax leen dana am ku judd koo xam ne mooy indi seen alkande ndax kooku bu dikkee mooy rey giléem gi ñu daal di tàmbali nag daan nekkoon weer wi ñu nekk dootuñ ci may kenn ku ci judd rek danañu la rey. ñu tàmbali seen mbir mooma ngir ragal seen toroxtaange ku fa juddoo rek ñu rey ko ba rey te ñoom lu mat juróom-ñeenti gone ka leen fukkeel nag ba mu juddoo mu nga tuddoon Xudaar ibnu Saalif kooko baayam daat lànk ne
sama doom ji day du ngeen ko rey ndax kenn rek la ñeen wax ne moom mooy alak gilem ga te yéen rey ngeen lu toll ci juróom-ñeent kon duma bàyyi ngeen ci boole sama doom ji muy fukk ndax kooku da leen rayaale ngeen ko te ñi ngeen doon rey sama doom ji kenn du ko rey ñu daal di bàyyi Xudaar ibnu Salif kon li yàlla nar a def kenn mënu ci dara. muy Xudaar ibnu Salif moom nag bi mu juddoo yàlla dafa def màggam gi daal di gaaw lool. te màndarga yi nga xam ne moom lañ joxe woon ci jëmm jooju ñaawaay ba ñu waxoon ci moom ak kanam gu ronga ak son ga kanam ga di son ak gàttaay ba ak màgg gu gaaw ga yéen ñu waxoon yépp dafa feeñ ci moom ñu ciy ñaaw njort rek. bi màgg gi gaawee moom Xudaar ibnu Salif moomu ñu tàmbali naa nekk waxambaane ñi nga xam ne dañoo reyoon seeni doom muy juróom-ñeent ñooña nag daal di doggu ci rey Saaliw daan ne moom day moo tax ñu rey suñuy doom ya ndax suñu doom ya tey bu ñu leen bàyyi woon ci dëkk bi ñuy daagu ba tey ay waxambaane lañ nañ toll ne Xudaar mii ndax Xudaar mii ak ñoom ñoo bokk benn weer wuñ judd te tey mi ngi nii nekk waxambaane ci dëkk bi suñ fi bàyyi woon suñu doom yi day tey waxambaane lay doon comme moom comme Saaliw nag moo tax ñu rey suñu doom yooyee kon nañ fexe ngir rey ko. juróom-ñeent yooyu nga xam ne ñoom lañ reyoon seen doom yi nag daal di dogu ngir rey Saaliw fekk Saaliw moom da daan def bu guddee mu fanaanee jaamu yàlla ak ñi ko gëm mu leen di woo di leen wax li tax yàlla indi leen fi ngir ñu mën a yéemu ci xéwali yàlla yi ndax saa yu ñu xëy nit ñi dañuy gis xéwali yàlla yi te duñ ko bàyyi xel wa ka ayyin min ayati fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muhridun loolu day sunu borom a ko wax ci suuratu Yuusuf muy kéemaan yi nga xam ne yàlla def na ko moo xam ci asamaan si la ak suuf si saa yu nekk nit ñi di ko romb te duñ ko bàyyi xel Saalix nag ci lu mel noonu la daan yee nit ñi ngir nit ñi yeewoo ci ba xam ne yàlla rek kay kenn. juróom-ñeent ñooñu daal di dogu ci ne nañ rey Saaliw biñ ci dogoo ñu daal di dem ca doj bu mag wu nekkoon ci dëkk ba daan ne bu guddee ñun ñëpp nañ dem làqatu foofa di ko xaar. ba waxtu mi jaamu yàlla jot naan de dem ca fa mu koy jaamoo ñu kar ko foofa rey ko ndax kat suñ doom yee faatu loxoom génn ca ndax moo ñu ko reyloo ba tax ñu reyoon ko te buñ ko fi bàyyi woon ba léegi mag lañ comme ñi nga xam ne ñoom lañ juddandoo woon ni ñu toll. mbooloo ma daal dem ca benn xunt mu mag muy juróom-ñeent nit ñooñu daal di fay tërtu Saaliw tër di ko fa xaar ngir rey ko. waaye foofee ñu tëddoon rek ca biir xunt ma ca la yàlla def benn xel gu rëy daal di fay daanu rek rey leen fa. kon mbooloo moom nga xam ne ñoom ñoo dogu woon ca rey Saalix yàlla dafa wàccat benn doj bu mag mu fekk leen fañ làqatu woon ngir di ko pexeel ñu daal di fay faatoo ñoom. am na ca Samut googee ku ñuy wax Saduux moomu ca borom alal ya la bokkoon. fa daxat Saduux rajulan mina Samut yuqaalu lahu Xabaab fa amarathu bi xaqri naaqata wa xaradat alayhi nafsaha in huwa faxala saalika fa abaa alayha suma innaha daxat ibnu ammi laha yuqaalu lahu Masdax wa jaxalat lahu nafsaha in huwa xaqara naaxata. Saduux dafa dem ci génn góor gu ñu wax Xabaab mu ne ko man day dama bëggoon nga rey giléem gi Saaliw gi boo ko reyee day dinaa def nga nekk sama borom kër. fekkoon ne moom dafa rafetoon ba noppi am alal bi mu ko waxee lool nag Xabaab ñemewut loolu daal di bañ mu daal dem woo keneen koo xam ne mbokkam la ñu di ko wax Masdax moom mu dem ca Masdax sàkku mbir moom Masdax daal di ko koy nangul waaye nag daal dem wut ñeneen ñu ko ci jàppale daal tey tànn ka gën a torox ci ñoom ndax mbooloo mu torox mu ne am na ko ci gën a torox ba tottooral mu fekk fa ko ñu wax Xudaar mii ma leen waxoon ibnu Salif moo ci gën a torox ba tottooral mu daal di koy woo ngir mu jàppale ko ci mbir moomee. Xudaar ibnu Salif mi nag yaayam mi ngi tuddoon Xadira. ci seen mbir moom ku ñu wax Hadiyaat ibnu Mablax moom itam nijaay la ci Xudaar bokkoon te ñi leen di jàppale ngir ñu pexeel gilam ga ak ku ñu wax Saxaru ibnu Ammi moom itam doomu bàjjan la ci moom ak ku ñu wax Daaxir aqi Masdar Daaxir mii rakki Masdar mii la nga xam ne moo leen doon jox ndigal li
mastar mi leen doon jox ndigalal ñu rey giléem gi kii di daaxee rakk la ci moom ak ñeneen juróom ñoo xam ne binduñu leen seeni tur fii wa xamsatan lam taskur asmaahum juróom ñoo xam ne seeni tur ñëwul fii wa kaana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduuna fil ardi wala yuslixuuna ñii de ñoom dañu fa nekkoon nekk wuñ fa lu yàq rek amuñu genn ak defar ci dëkk booba amuñu genn defar ci lu jëm ci yàlla yàq rek lañ fa nekkee woon bi ñu pexee seen mbir moomee nag daldi xaar giléemuk Saalix ka ba mu romb leen ka ñuy wax Xudaar mi mooy jël xeej boobee ñuy wax daldi koy loj giléem ga daldi ŋaax ñetti yoon daldi faatu loolu nag mi ngi tommeek bisub àllarba biñ defee seen mbir moomee nag ñaa dem wax ko Saalix ne ko gaay yi de rey nañ sa giléem ga mu xamal leen ne kon day nañ séentu mbugalum yàlla moo xam dana wàcc ci seen kaw bi ñu reyee giléem ko daal di koy saax-saaxee daal di lekk ndawal ga naan meew ma daal def seen délégation daal dem ci Saalix ne ko ñun day ñëw nañ waxoon nañ la danañu rey giléem gi nga nañu bu ko rey léegi nag rey nañ ko lekk nañ yàppoo naan nañ meew ma mbugalum yàlla doomu la ñu xaar bu fekkee mën nañu mbugal de yàkkamti nañ ko lool Saalix ne leen mbugalum yàlla day jërta yàkkamti ñoo leen ñun nag moom mbugalum yàlla rek lañ yàkkamti nañu yàlla mbugal ak kañ lañuy mbugal Saalix ne leen mbugalum yàlla day moom moo xam kañ la koy indi waaye nag dana leen jox ay màndarga de di ngeen dund ñetti fan yoo xam ne bu njëkk bi de seen kanam yi day soon bu ñaareel ba seen kanam yi day ruus xonq bu ñetteel ba seen kanam yi day ñuul mu ne saa yu seen kanam yi ñuulee rek na ngeen séntu ne mbugalum yàlla ñëw na Saalix nag moom dafa daal di génn ak ña ko gëm ndax mbugalum yàlla mi ngi ñëw ca dëkk bu ñuy wax Samut mu daal di ànd ak ña nga xam ne ñoo ko gëm dem ci xeet bu ñuy wax Bànnu Xanam ñoom nag ña ko dëkke woon ca wetu Samut googee mu dem ca seen kilifa ga ña ngi ko doon wax Nafiil ak ku ñuy wax Bakkanaa mi amoon na doom ju ñuy wax Hadbin ñii ñoo nekkoon kilifa yi dëkk boobee ñuy wax Bànnu Xanam ñoom ña nga nekkoon ca boori Samut kon Saalix ba nga xamante ni mbugalum yàlla ma ngay waaj a ñëw moom dafa ànd ak ñu ko gëm rek génn dëkk ba bàyyi leen fa ñoom ñu toog ne yàlla mbugal ñu sa mbugal lañuy xaar bi mu demee foofu nag fekk ñooñu itam ay yéefar lañ ci la Saalix jógee foofu daal di dem ca beneen dëkk bu ñuy wax Ramla ca Palestine ki nga xam ne mooy Saalix génne na Samut dem ca Samut ga nekkoon ca Saam la génne daal di ñëw ci dëkk bu ñuy wax Ramla ca boori Palestine ñoom nag ba ñu xëyee waxoon naa bisub àllarba lañ rey seen giléem googee muy giléemuk Saalix ga ña ngi ko rey ca bisub àllarba ja ñu ne nag mbugalum yàlla lañuy xaar te dañ koo yàkkamti ba xam nu muy mel te Saalix jox na leen màndarga yi muy bis bu njëkk bi kanam yi day soon bisub ñaareel bi kanam yi xonq bisub ñetteel bi kanam yi ñuul mu ne leen saa yu seen kanam yi ñuulee rek xam ne ne mbugalum yàlla ngi ñëw waaye ñoom nag ay caaxaan lañu ko jàppe ba ñu xëyee ci seen bis bu njëkk ba seen kanam yi tàmbalee soon ñi wër dëkk bi ku xool sa morom ne ko noo ma gisee mu ne ko kanam gu soon naan mbaadu waa ji day bëgg a wax dëgg am te ñoom nag ñoo xam ne moom seenu fit tëlatul ña nga tàmbalee tiit kenn ku ci nekk mbokk moo amoon mu dëkk ca Samut da ngay xëy seeti ko laaj ko nu mu fanaane mooy la kanam gu soon laa fanaane ñu ne waa ji day bëgg a wax dëgg ñu xëy ca ñaareelu fan bi seen kanam yooyee soonoon mujj wët ba di ko daal di xonq dereetal ñoom ñëpp seen kanam yi nekk ba dereetal ko ci yeewu rek dem seeti sa morom di ko laaj noo fanaane mooy la xanaa kanam gu xonq nga xool mu ne man nag mu ne ma yow itam sa kanam gi daa xonq ñu ne kon waa ji daa mel ne wax na dëgg ñii laaj waaw mbugal moom kon buy ñëw fu muy jógee ak ni muy ñëwee kenn ku ci nekk tanewu ci sa morom ñu yendoo teen ci asamaan si di séntu ba xam ni muy ñëwee ñii nekk ci suuf si di sëgg wet gu ne ñii diglu ci xeer yi kenn ku ne di xool ba xam mbugal mi fan lay jógee Saalix nag waxu leen nu leen yàlla di mbugale waaye leen waxoon màndarga yi tàmbali nañoo gis màndarga ndax bis bu njëkk bi jaaxle nañ ci kanam yu soon bisub ñaareel bi ñu daal di jaaxle ci kanam yu xonq mu des nag bisub ñetteel ba nu yeewoo ñoom ñëpp seen kanam yi ne këriis lëndëm ñuul kukk kenn ku ci nekk daw di wut foo làqatu ku ci xëy dem seeti diw rek ca ponk li yéefar ya nga xam ne ñoom ñoo leen dugaloon bañ dugg koo ci xool rek kanam gaa nga ñuul kukk mel na lu xëm ñu ne kon toroxtaange ñëw na
ñuy séentu ci asamaan si di xaar mbugalum yàlla rek ñii di xool ci suuf si ñii di dem diglu ci doj yi di xool ba xam na leen yàlla di mbugale waaye yàlla mu waxu leen dara da ngeen bàyyi seen kanam yi ñuul rek ñu yendoo wër rek kuñ yaakaar ci ñoom dimbal rek ngir mu dimbale bu ne fekk kanam xam ñuul kukk ñu jàll ca ka ca des bu ne fekkoo ko kanam mu xam ñuul kukk amuñu nag fañ làqutu amuñu ñaan ndax yaakaaruñ làquwaay ñu yendoo seen kanam yi ñuul yooyu ca dëkk boobee di Samoot bañ ñëw ci seen ñeenteelu bis ba ñoom ñëpp nag ñu ne kon day Saalix daa mel lam ñu waxoon amut ndax ñetti fan la ñu waxoon da ñetti fan yëpp jàll na bañ génn ñoom ñëpp tàmbale ñëw ci dëkk ba nag ngir di weddi waxi Saaliw jooja seen kanam yaa nga ñuul kukk ci la yàlla yabal menn malaayika mu dikk ba tollook ñoom te gisuñu ko mu xaaci genn yuuxu goo xam ne ñoom ñëpp la seen xol ya xotteeku ci yuuxu goo nga xamante ni ne moom la malaayika ma yuuxu bi seen xol yi xotti ko nag ñu daal dafay faatoo kenn desu ci dëkk ba kenn rek moom moo fa des ku ñu wax Sariyata bintu Saaf Sariyata bintu Saaf mi rek moom moo rëcc ca ña nga xamante ni ñoom ñoo fa des te moom bokkoon na ci ñi gën a bañ Saaliw yonent yàlla Saaliw ñi ko gënoon a bañ Sariya mi ibnu Saaf ca la bokkoon yàlla daal di koy génne te loolu waaye dafa damm ñaari tànk ya li tax yàlla def ko nag mooy ñi nga xam ne ñoo sosa woon dëkk boobee di Samoot bañ xëyee ñëw dikk di seet si waa dëkk bi ñoom ñëpp daal di dee ba xëm kenn rek lañ gis ca dëkk ba mu des kooku li tax yàlla génne woon ko ca dafa bëgg mu nettali leen na mbir ma demee bi ñooñu ñëwee Sariya moo leen nettali ni mbir ma demee ne leen ñun de dañoo reyoon gileemuk Saaliw ga tam waxoon na bu leen ko rey ñu dem rey ko bisub àllarba ba lañ ko reyoon ku ñu wax Xudaar ibnu Saalif moo ko rey ak ñam ko àndaloon ci digguñ ko diggoon soxna su rafet bi mu ko reyee ci lañ ko wax Saalihu mu xamal ñu ne ñetti fan day lañu may yoo xamante ni ne bu njëkk ba suñ kanam yi day soon ba ca topp day ñuul day xonq ba ca topp mu ñuul ñetti fan lañu may fan bu njëkk ba suñ kanam yi day soon bu ñaaral ba mu xonq bu ñetteelu mu ñuul mbir moomu nag ba mu amee genn yuuxu daal moo daggee ci asamaan si rek ñëw rey ñu man rek maa ca des ñu di ko jox ndox ba mu ko naan la xol ba xotteeku ca la faatoo kon Sariya bintu Saaf moom moo mujjee faatu ca xeetu Samoot woowee yàlla alagoon kon waa Samoot faatu nañ te waxoon naa leen ne njëkk ñuy faatu day Saalihu moom gàddaay na ak ña ko gëm a kës néew bàyyi leen ak dëkk ba ak mbugalum yàlla mañ doon soññe mbugal ma ñëw na nag bayu fa kenn ginnaaw boo nag ca la Saalihu daal di dem ca Makkatal Mukarrama fekk booba mi ngi am juróom fukki at ak juróom-ñett baxda saalika xaasa Seydina Saalih alayhi salaam bi Makkata wa huwa ibnu 58 sana wa saalika annahu intaqala min Saam ila Makkata baxda ahlaka Allahu taala qawmahu wa kaana yaxbudullaha hunaka xatta maata wa kaana qad qaama fi qawmihi 20 sana kon bi yàlla alagee Samoot ba noppi Saalix dafa continuer ab wooteem ca Makkatal Mukarrama ba dundaat fa 20 fukki at di taxawal sariya boobu ko yàlla yónni woon yàlla def nag mu daal di faatu moom Saalix fekk bi mi faatu mi ngi am juróom fukki at ak juróom-ñett kon yonent yàlla Saalix mujj na faatu ginnaaw bi nga xamante ni yàlla alag na Samoot ba mu dundaat ci ginnaaw bi lu toll ci 20 fukki at kooku moo nekkoon yonent yàlla Saalix yàlla mi borom jàmm te am tey jàmmal te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm ngeen ci ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bu jërë ngeen jëf